ñu leen di jaajëfal bu baax di leen sant ci seen ànd ak Grand Théâtre TV comme ni ñu leen ko defalee semaine bii passé ñu woon fii nga xamante ni moo di Yoff seet si bi ki nga xam ne moo di Cheikh Djibril Diallo doon waxtaan lu am solo ci wàllu mocc gis nga yéen a gis image yi noonu muy mbir moo xam ne mbir mu yéeme noonu boo ko fekkewul rek da ngay yaakaar ne daal di daal kenn xamul lu mu doon daal doy na waar. Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey ñu ñëwaat fi fas yéene waxtaan ak yow parce que comme que Maam Jaara ñeewul mocc yi moom tey damay bàyyi mocc yi du ma ko laal tey damay waxtaan ci wàllum produit yi nga xamante ni am na fi te lépp di bio. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Babacar yéen waa Grand Théâtre daf leen jàmm ci centre médical Afia incha allah di ñaan allah subhanahu wa taala sàmm ñu aar ñu defal ñu tawfeex dafa ko mboolem bi incha allah waaw comme ni nga ko waxee rek comme produit bio yi mun nañ ci gën a yaatal incha allah. comme ak maladie yi nga xamante parfois moom moo gën a sonal doomu aadama yi incha allah pour ñu gën cee leeral daal. tey kii bi bu ñu si doon ñëwaat adresse su centre bi fan la nekkee ci Yoff. waaw muy nekk Yoff Apex 2 ci côté ancien imprimerie Tandia bi bu nit ki duggee koñu Ecobank bi tout droit côté marathon bi diggante marathon bi ak via bi diggante boobu lañ nekk incha allah juste ci côté pharmacie Yoff waas Pape Keba Thiam incha allah nit ki bu ñëwee foofu incha allah bu ñu woowee ñu tegtal ko kër gi incha allah. waaw bu wootee kër gi ñu tegtal ko incha allah. tey ngay waajal tukki boo xam ne yaa ngi koy defee ci réew yoo xam ne sedd ba fi mu nekk nii mari d'Italie nam fa mel doy na waat te bu ñu waxee sedd rek daanaka am na ci borom kër yoo xam ne fi mu nekk nii bu na jeexee rek seen fit bi day aju parce que daanaka dootuñ doxal dootuñ mën dara sedd bi day gën a ñëw fekk la fa doon xaw a góorgóorlu kës néew sedd bi yóbbaale ko te yenn produit nga am ci wàllum góor yoo xamante ni yaa ngi koy waajal pour bitim réew. Babacar comme ni nga ko waxee rek ñu bëri ci ñoom parfois comme ni nga ko waxee rek période bi bu ñu ñëwee yenn feebar yu bëri il laa ko day commencé di feeñ aussi tamit ak stress bi ak fatiguement bi ak tout ça mais alhamdulilah ba yàlla ba mu yombalee ba ñu am ay solution yoo xamante nit ki bu ko jëlee produit yu naturel la te da ciy gis boppam tamit incha allah waaw te aussi tamit nit ki bu ñëwee bëri na yu ñu koy conseil yoo xamante ni bu koy def respecté ko jël garab yi ci kàttan yàlla dina tàkkali ko problème boobu incha allah. bi am na bu ma gis ne bu nekk sama kanam déjà muy bio flèche petit cola. bio bi dafa bëri ay composants yu ko boole am na laaj am na jinjeer am na petit cola am na tamit yeneen plante yoo xamante ni efficace uniquement pour góor te dosage aussi normal la te en même temps aussi sirop la te nit mun nga ko jël normal comme saa yoo soxlaa sa bopp aussi tamit mun nga ko jël aussi tamit boo soxla sa bopp parce que da lay traité waale en même temps te yéen am na maladie yu nekk ci yaram aussi tamit bu ñëwee ci kàttan yàlla aussi da koy traité waale incha allah. mu mel ni yi ñu ko booleel yëpp muy laaj muy petit cola jinjeer da ngay faral di dégg gars yi di wax naan dafa maanaam dafa baax quoi. waaw produit naturel la yoo xamante ni day yokk puissance en même temps antibiotique la yoo xamante ni lépp lu mu fa fekk da koy nettoyer boo xoolee fii puissance sexuelle la def énergie sexuelle plaisir sexuel soigner impuissance comme gis nga te aussi moom ci biir macha allah amul tricage quoi moom ci kàttan yàlla boo koy jël di ci gis sa bopp gis bii tamit miel la force bu ñu boolee bii am na ay xabat sawda am na ay composants yu bëri yu nekk ci biir moom am na laaj am na jinjeer am na petit cola am na tamit xorom polle bëri na ay composants yoo xamante ni ñu ngi ci biir daal yoo xamante ni defar nañ ko normal te amul tamit benn danger te lépp plante naturelle la incha allah yii yëpp pour moom la quoi produit yi ngay gis ne yëpp pour moom la te macha allah daal. kii est-ce que ñan ñoo ko war a jël ñi dem ba jeexal wala ñi nga xamante ni xëy na nekk nañ xale mais yàlla dogal na amuñu kàttanu sëy. waaw axiru zaman moom lañu nekk léegi boo xoolee bu njëkk mag ñi daaw nañ dem ba am ay 100 ans di am kàttan mais boo xoolee léegi jeunes yi ñoom ñoo ëpp problème par rapport ak mag ñi sax waaw parce que jamono bi ñu demee la te as nit ñi tamit ak natt bi nga xamante moom la yàlla nattoo tey ji lii nii nekk na loo xamante ni day traité mag day traité xale te amul aussi tamit effet secondaire te macha allah naturel nañ aussi te nit ki bu koy jël moom ci kàttanu yàlla dina ci gis tawfeex bu baax a baax incha allah waaw. am na bu ñu def fii fenugrec miracle. fenugrec miracle la boo xam ne dafa ànd ak xabar sawda ak yooyu baax na ci ay ñu amee asthmatique wala ñi nga xamante ni parfois dañoo grossier wala ñi nga xamante aussi tamit parfois dañuy sentir carrément di faible te vitamine bi ci nekk macha allah vitamine C am na ci B12 am na ci
xam nga te aussi tamit day may aussi nit ki appétit en même temps aussi baax na te même ci góor boo xamante ne aussi tamit dafa néew kàttan jigéen bi nga xamante aussi day am ay infection ay yu bëri aussi tamit garab bi baax na ci yow waaw moom macha allah miracle la te bëri na lu muy traité tamit aussi ci doomu aadama macha allah. te lépp bio la amul daray tubaab. danger macha allah xam nga te léppam tamit jaar nañ ko yoon incha allah. donc lii daal su ma ko mënee comprendre xëy na li ko différencier ak xëy na sunguf si ñuy jël takk ko wala sirop bu ñuy defar mooy bii leen lu si nekk tegu na ci yoon maanaam neewuñ la kudd bu ndaw wala kudd café noo ko defee baax na wala mëqal kubéer geeg yooyu. waaw lii moom mode d'emploi bi dañ ko defar normal te ku koy jël aussi tamit dañ ko jël normal même poudre yi aussi tamit defar nañ ko normal loo xamante ni amul benn effet secondaire boo xoolee bii moringa la bu ñu composé ak ay vitamines yu bëri te bëri na aussi tamit lu muy traité ci doomu aadama boo xoolee maladie yi muy faj gis nga bëri na macha allah te amul effet secondaire aussi te voilà. bu jëlee moom du ko rëcc ci kàttan yàlla yi yëpp boo xoolee ay produits la yoo xam ne plante lañ ko defee poudre bi defal nañ ko normal ba mu ratax ba amul effet secondaire parce que tey jii bëri na ñoo xamante parfois ñuy dawloo nit ñi ay poudre boo ko jëlee wóorul mën na la indil ay jafe-jafe mais poudre bi moom poudre bu normal la te aussi tamit di nga fi gis ay médecins même ñoo ngi fi même ñoom aussi dañ koy jël di ko naan te amul ci benn jafe-jafe te aussi tamit naturel na te ratax na daal amul jafe-jafe aussi bu mu indil doomu aadama yi aussi incha allah. bii moom si lan lay dox ba dem si ko wàllum sëy lay dox. bii aussi tamit ci wàllum hémorroïde lay dem interne ak externe ak faiblesse sexuelle ak éjaculation précoce ak constipation chronique aussi da ci dem ak trouble généraux comme ay renforcement aussi tamit organisme tout ça ak infection urinaire yooyu yëpp tamit da koy traité macha allah. mu mel ni kon gàncax gi moom bàyyiwul dara. gàncax gi bàyyiwul dara bii dafa bëri ay composants yi ñu ko boole moo tax te 100% naturel la plante bio la waaw amul effet secondaire aussi tamit comme que léegi Europe bi boo xoolee ñu bëri dañu am problème yàq ak genre mel ak ay douleurs yu ñuy yëg am na ay pommades yoo xam uniquement yuy diwoon nit ñi yoo xamante pour seen neer yi di métti wala seen yax yi di métti efficace macha allah. toogaay beeg liggéey bu métti bi. waaw yëpp tamit ci biir boo xoolee bii aussi tamit ay savon la yoo xamante ni efficace te lépp plante lañ ko defee. zinc lañ ko defaree plante la boo xamante ni efficace te gis nga savon bu naturel la te plante loolu aussi 100% la te tache yu nekk ci yaram wala ay picc yu nekk ci yaram ci kàttan yàlla nit bu koy sangoo aussi tamit da ci gis taw fee incha allah. nit ku xees ak nit ku ñuul lépp ci xees ak nit ku ñuul amul leen loo xamante ni lu muy yokk ci yow loo xamante ni lu bokkuloon ci yow. jigéen ñi mën nañu koy jël est-ce que ginnaaw ñoom seen der yi souvent dafa xaw a oyof. boo xoolee composant bi lépp ay plante la miel lañ ko composé ak zinc ak yeneen plante yoo xamante ni efficace te amul effet secondaire aussi ci 100% naturel aussi. gis naa fi tisane gastrique bii. ak ñi amee estomac ak ñi nga xamante ni gaaw digérer ak ñi nga xamante ni seen dañuy sentir cœur bi di métti ak tout ça tisane bi aussi tamit plante yu ñu composé yu normal la aussi tamit même problème ay genoux ay yaram yu métti ay hémorroïdes city yooyu aussi tamit da koy traité waale incha allah waaw da koy traité waale boo xoolee yëpp ay plante la boo xamante pour loolu waaw. wàllum kàttan la ak la. kàttan la ak baax na ci góor baax na ci jigéen bi mooy champion tisane te baax na aussi même ci góor buy sport baax na ci nit koo xam ne dafa il est faible moo xam góor la boo xam jigéen la comme ngay jékki-jékki di sentir ni carrément di jeex yooyu yëpp baax na ci daal te aussi tamit day tax tamit boo lekk aussi da ngay gaaw digérer te aussi tamit dalay bu fekkee góor aussi bu néew kàttan dëgg dalay renforcer waat en même temps day defaraat ndox bi tamit aussi incha allah. sànq dégg naa fi benn appel boobu yu am soxna su la ne am naa ku ma lay booleel mais maa bëgg daal loo xam ne da koy may yaram nga traité ko traitement bu baax est-ce que loolu moom garab yooyu am na fii may yaram parce que suñu waa ji Sonko laa bëgg mu ëpp Macky Sall. waaw boo xoolee plante bi pour loolu la bii moom yaakaar naa ñi ko xamul Sénégal surtout mag ñi xam nañ ko bu baax te bëri na mag ñi ko doon jëfandikoo mooy dimbali ñu gën ko xam ci dimbali ñu naan ko dambal. baax na ci góor baax na ci jigéen te gis nga poudre la te bu naturel te bëri na aussi lu muy jëriñ ci doomu aadama jigéen buy jeex bi baax na ci yow da koy yokk appétit jigéen bi nga xamante aussi tamit dafa bëgg tamit ay cëram ubbeeku tamit baax na ci moom baax na aussi tamit ci góor boo xamante ni dafa xaw a néew kàttan da koy yokk kàttan ba ci ko xamante ni yàlla da ko nattoo dafa xaw am awra bu tuuti bokk na ci li nga xamante lu koy meilleure force boobu baax na ci góor yi di sport baax na ci nit ki yoo xamante ni day tayal rek wala di sentir ay yaramam day tàng wala koo xamante ni day sentir articulation di métti garab yi nga xamante ni mooy dimbali ak composant bi ñu ci def nii da koy dimbali bu baax a baax incha allah. mais garab bii moom garab bu jafe la léegi daanaka amatul Sénégal ah. ci kaw doom yee nekk ne ci kaw boo xoolee
mais am na ba léegi ci àll bi mais boo xoolee léegi ñun suñu àll yi dañ koy yàq moo tax garab yi léegi xaw a jafe boo xoolee suñu dëkk yi nga xamante moom moo ñu wër moom moo ko ëppale léegi mais am na Sénégal ba léegi macha allah boo xoolee côté Saalum bi am na fa côté bët naar kii côté Mali bi aussi tamit bëri na fa booy dem. waaw na chef bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam na am na yeneen produit am na beneen verte bu fi nekk muy bii. bii aussi pour hémorroïde interne la boo xam ne hémorroïde dafa génn bii da nga koy diw ci anis wala ko amee soccat moo xam góor la moo xam jigéen la baax na ci yow trop. am na aussi tamit ay yeneen yoo xamante ni costis indien la quoi yoo xamante bëri na lu muy traité ci nit moo xam ay estomac la moo xam da ngay sentir kaane boo lekk doo digérer wala nit koo xamante ni day sentir du gaaw a nelaw di am problème ay insomnie garab bi baax na ci ba ci stress bu bëri aussi tamit sirop bi baax na ci quoi huile la boo xamante ni boo koy jël ci kàttan yàlla dañ ci gis tawfeex bu baax incha allah produit bi yooyu daal ñoo ngi fii bëri na dañ ciy jël yenn yi rek won ko jaam yi léegi du ci des incha allah képp ku ci soxla boo ñu woowee ci kàttan yàlla incha allah di nga ko jot te aussi tamit képp ku ko soxla tamit ci àdduna bi foo munti nekk mën nañ la ko envoyé aussi par GP wala par DHL wala par poste incha allah. xam naa bu stress bi moom Sénégal booy dem da ngay bàyyi genn wàll gi fii xam naa ne ñoo ëpp stress foofu fi mu nekk nii móoru yi. waaw garab yi des na fii mais képp ku ci soxla daal fii daal cabinet baa ngi fi am na fi mais comme que ñi nekk Europe tamit dañ koy soxla. ak ñi nekk ci leen dëkk yi moo tax foog ñu déplacé aussi tamit jàppale leen ñoom aussi ñu mun cee jot incha allah waaw. Cheikh Djibril ñu ngi lay jaajëfal bu baax lan ngay tàggatoo. waaw di ñaan allah subhanahu wa taala élection yi ñu jëm yàlla def ci réew mi jàmm ak salaam feebar bi nga xamante moom lañ naan jug naak jugul di ñaan allah subhanahu wa taala dindi ko fii ci àdduna ba mu set wicc ñëpp delluwaat seen activité yàlla defal ñu tawfeex yéen waa Grand Théâtre aussi yàlla defal leen barke ak sutura seen site bi gën koo yaatal incha allah. yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah